salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ci di ko sàkku ci yéen mbokk yi ko ñe ni nga ànd ak seen émission bii nga xam ne moo di borom jàmm ji TV ki ci nekk ak yéen di Serigne Abdou borom jàmm ji mbokk yi kon dikkaat na yéen ak seen émission bi nga xam ne moo di émission bu am solo mbokk yi bari di ko xaar di ko teewlu léegi-léegi mu am ay tardement waaye yittee jamono rek waaye heure bu ñu feexee rek dikkal leen ci incha allah mu di émission boo xam ne lamboo ñu ay njariñ li ëpp nag ci émission bi dañ cee waxtaanee moo di njariñal mala yi ndax mala yi dañoo bari ay njariñ lool yu ci ëpp ci mala yi nga xam ne dañ koy xewloo di ko def ay bernde di ci faj suñu soxla mbokk yi mala yooyu ñoo ëpp lu ñu symboliser ci mbirum baatin ñaar ba bu fekkee ne sax mbirum mala la boo xam ne mala yi nga xam ne dañu ko jëfandikoo ci mbirum baatin lu ci ëpp mbirum nooraani yu lay doon bu fekkee ne mbirum mala yi nga xam ne dañu koy jëfandikoo lu ci ëpp mooy mbirum nooraani yu bu fekkee ne yi nga xam ne duñu ko jëfandikoo lu ci ëpp mbirum sulmaani yu la waaye li ci ëpp ci li ñuy jàngale mooy mbirum nooraani yu moo xam ne boo ko defee rek tabaarakallaa suñu borom daal di say jaaree faj say aajo ci kàttanu yàlla ko mbaaxam tabaarakallaa tey nag li ñu ko naa ne waxtaanee moo di ganaar mbirum ganaar nag bu ñu ko waxee moo di ganaar yi nga xam ne ni ñu koy tuddee si wolof mooy ganaar bu dàq jàpp ganaaru pulaay yi nag moom mën naa ne képp koo xam ne day jëfandikoo ci mbirum batin wala ko fa bàyyi te wut ganaar yi nga xam ne moo di ganaar cosaan yi di ganaar yi dàq jàpp tabaarakallaa nga xam ne ñoom seen lépp njëriñ la seenu sap njëriñ la seen tànk njëriñ la seenu doxin njëriñ la waaye it nag seenu làmmiñ njëriñ la bu góor gi njëriñal boppam bu jigéen gi njëriñal boppam waaye tabaarakallaa lépp rek dërëm bi génnul gaar gi loo ci jëfandikoo rek dem sob na yàlla sa aaju dana faju si kàttanu yàlla mbokk yi tey nag li ñu leen jukkal ci mbirum ganaar indi nañ leen ci ñeenti ponk ci yoo xam ne bëgg nañ ko waxtaanee ak yéen bu ci njëkk nag moo di jigéen bi nga xam ne dafa bëgg borom kër wala góor gi nga xam ne dafa bëgg jigéen bi nga xam ne dafa bëgg borom kër mu jafe ko wala góor bi nga xam ne dafa bëgg soxna mu jafe ko bi ci topp leen ñu indil ci mbirum wërsëg boo xam ne képp ku ko jëfandikoo da nga am wërsëg wu yaatu yaatu ci kàttanu yàlla bi ci topp moo dee leen indil ki nga xam ne dañu ko sànni kortu ba aw sàkkaraam demeetul noonu mëntu see def dara kooku dañ ci dikk ak ki nga xam ne dafa bañ di sànni ko kortu tabaarakallaa ci des dañ leen ko indi ci mbirum xeex ki nga xam ne dafa nekk ci barab yi di ko xeex di ko iñaane di ko soxaree lu ñu nekk ni jëm ko ci moom kooku yi danañ ci dikk waaye mbokk yi ba ñoo dikk yooyu kon danañ lañu indi suñu pourcentage yi nga xam ne moom la ñuy xal di def su fekkee ne da ngaa amee ballottement bi buusal ngelaw te moo di ndoxositi faible sexuel maanaam góor boo xam ne dafay néewi kàttan tabaarakallaa na fexe jokkoo ak ñoom waaye bu fekkee nag seet gu leen nañ moo la yitteel da ngay jokkoo ak ñoom lu nekk ci yow wax na ko bu fekkee dañu laa liggéey ñu ne du sàngam moo ko liggéey par sàngam la nekk demal génn nga génn ko génn say sarax say mbir di dox te fekkee mbirum say naka noonu lu ci nekk daal di la ko wax fu ci jafe-jafe amee ji wax la ko nga mën koo xam mën ko saafara bu fekkee tukkee mbirum kayit ak la ci aju yëpp tabaarakallaa naka noonu seet gi daal mi ngi noonu incha allahu rabbi képp koo xam ne daf koo yittewoo mën nañu contacter incha allahu rabbi lu nekk ci moom rek ñu xamal ko bu ko defee mu daan xam fa muy teg tànkam te mën a moytandikoo bu baax tabaarakallaa mbokk yi kon ñu daal di ñëw ci bi nga xam ne moom dañu njëkkee muy mbirum wërsëg boo xam ne képp koo xam ne dafa bëgg am wërsëg wu yaatoo yaatoo yaatu boo xam ne wërsëg bu lew lay doon bu dikkee ci dikkin bu teey boo xam ne du soxla di ab kenn ab xaalis wala muy am aajo bu nekk aajo boobu faju koy jafe lool tabaarakallaa mbokk yi kooku da ngay fexe ba am ku la mën a bindal isa waaqatil waaqia moo di saaru waaqia dañ la ko bindal juróom-ñaari yoon amul benn baamu amul dara luñ ciy sol waaye juróom-ñaari waaqia rek lay bindalu tabaarakallaa bu ko bindaloo noonu ba mu àgg mu daal di wut ak seq nag seq boo xam ne bu mat ak seq tabaarakallaa moom lay daal di wut mu bindaloo juróom-ñaari waaqia yi mu def ko ay téere daal di defar ganaar gi ba mu jekk balaa àgg di toog ko mu daal di jël saafara ci def ko mu daal di jël téere yi mu bindoon def ko saafara
bu ko defee saafara bàyyi ba téere yi ba ndox mi yàpp bi ba saafara bépp yàpp ci ndox mi mu daal di jël nag téere yi def ko ab roof ci ganaar gi maanaam këyit yi nga xam ne mooy bindoo saafara daf koy jël sol ko ci ganaar gi maanaam ni ñuy roofee ganaar daal noonu lay roofee téere yi tabarakallah daal di jël saafara ci daal di koy toggee nag ganaar bu góor boobu nga xam ne moom la tëkk ak ganaar mu jël ko def ko noonu tabarakallah daal di nag togg nag ganaar gi saafara ci du ci def nag dara xorom rek la ci def du ci def ay safal du ci def dara tabarakallah noonu rek la koy defee togg ko ba mu daal di jaar yoon mu daal di koy xewloo man nakam nag mën naa bañ a neex waaye nag xewlu gi it ci benn bis rek lay doon donc mën na ko xewloo ñetti yoon ba ñeenti yoon ci bis bi waaye nag moom du benn bis bi tabarakallah bu ko defee mu daal di xewloo ganaar gi bu ko defee mu xewloo ganaar gi ba pare mu daal di jël yaxyaat yëpp tabarakallah yoo xam ne ci ganaar gi la génnee woon rek du ko sànni waaye lépp lay daal di jël bu mu àgg mu daal di wut nag béjjinu béy lay wut ak kii yu xonk yi perekaay yu xonk yi moom lay daal di wut mu daal di jël lépp loo xam ne ma ngoo ci ganaar ga te yaxyaat donc yaag yëpp tabarakallah mu jël ko raxas ko ba mu àgg mu daal di koy suul ci buntu kër bi nga xam ne fii lay dëkkee tabarakallah mbokk yi kooku de képp koo xam ne def na ko wërsëg dana ko dikkee côté bu ne insha allahu rabbi dana jógee ci loxoy jullit yi ak loxoy yéefar yi loxoy nasaraan yi ak yahuud yi dana jóge penk dana jóge soowu dana jóge saalum dana jóge gànnaar di dikk ci moom ci xéewal tabarakallah ci ak dund ci xaalis ci lu mën di doon ci yi nga xam ne doomu aadama na ko soxla tabarakallah mbokk yi kooku képp koo xam ne def na ko insha allahu rabbi dana ko gisee ni ma ko waxee waaye nag ubbeeku la goo xam ne benn yoon rek lañ ko def ci at mi benn yoon rek lañ ko maye ci at mi ndax am doole gu mu ko am doole mbokk yi ba tey bi ñu dikkaat moo di ki nga xam ne dafa bëgg borom kër wala mu bëgg soxna tabarakallah day fexe ba bindu la alam nasrah ñetti yoon daal di bindilu li ilaa fi qurayshin ñetti yoon bu ci nekk mu bind ko ñetti yoon daal di nag bàyyi xel ganaar goo xam ne dafa di tëb ganaar gu jigéen ganaar boo xam ne maam ñaari ganaar yi fi ñu tëbantee suuf bi nga xam ne dañu fay tëddoon di tëbante bu paree rek tabarakallah bu ganaar bu jógee ba yël bu rek di daal di gaaw waaxutu bu suuf soosu daal di jël ñetti alam nasara yi nga xam ne nag moom la amoon daal di koy boolante daal di koy def saafara sangoo ko juróom-ñaari fan tabarakallah balaa juróom-ñaari fan yi man rek insha allahu rabbi dana gis jigéen gu baax gu mën a am wala it góor gu baax goo xam ne it suñu borom dana ko boole ak moom tabarakallah kon mbokk yi kooku lu ama am solo la insha allahu rabbi di képp koo ko def it dana ko gis ci kàttanu bi yàlla ko mbaaxam kon mbokk yi ba léegi ñu ñëw nag ci ki nga xam ne dañu ko sànni kortu wala it mu bañ nag ku ko sànni kortu ndax kortu day mën naa bari lool doon ko jamono bii nag ñi nga xam ne maîtrise nañ ko yombul ndax kortu mbir la moo xam ne ñu bari daan nañ ko def ci jamono ca gannaaw ci suñu mag ñi waaye bi jamono yoon yi nga xam ne dañ koy defee ñu ko xareñe bariwul waaye nag tabaarakallah mi ngi noonu waaye nag lu mën di xew daal fagaru rek moo gën faju kon nañu ko baaxee insha allahu rabbi waaye mbokk mi yow mi nga xam ne da ngaa bañ ñu sànni la kortu ak yow mi nga xam ne dañu laa sànni kortu ba noppi fexeel ba gis nag ku la mën a bindal inna a'taynaakal kawsar ba mu jeex nañu la ko bindal ñetti yoon nga daal di wut nag ñetti neeni ganaar nen bu nekk ci lañ lay bindal inna a'taynaakal kawsar ba mu jeex nen bu ci nekk ñu bind ko ci ba mu àgg nga daal di jël ñetti nen yépp nga baxal ko ba mu àgg nga bàyyi nen ni ba mu sedd nen ni nag doo ko serelee ndox boo baxalee da nga bàyyi ba mu sedd maanaam li ñu xal di def baxal nen ba noppi jugal naaj ko ci ndox ngir daxaar mu sedd déedéet loolu doo ko def boo baxalee ba noppi rek da ngay tegg rek teg noonu ba mu sedd bu ko defee nga daal di xolli ba mu àgg nga daal di taxaw lekk benn bi toog lekk benn bi tëdd lekk benn bi tabaarakallah mbokk mi nga xam ne ñoo ko sànni korte bu ko defee ki doon sànni korte bi bu fekkee dafa toogoon liggéey ba yàqu na su fekkee ne dafa taxawoon liggéey ba yàqu na bu fekkee dafa toogoon liggéey ba yàqu na ne sànneegoon ko korte it kenn mënut a toog sànni ko korte ba mu jàpp ko kenn mënut a taxaw sànni ko korte ba mu jàpp ko kenn mënut a tëdd sànni ko korte ba mu
jàpp ko tabaarakallaahu. kon mbokk yi loolu la am solo la fagaroog faju mi ngi noonu tabaarakallaahu. mbokk yi beneen bi ci des ñi daal di continuer ci ñeenteel bi yoon bi nga xam ne moom lañ jukki ngir faram-fàcc ko. bii ci des nag moo di mbirum xeex ki nga xam ne dafa nekk ci barab ñi di ko fa xeex, ki nga xam ne dafa bari ay ñoo xam ne dañu koy noonu, ki nga xam ne dafa bari ay dugg-dugg ñu bari di ko wax ne lii nga mébé du fi sottee mu ne dana sotti, ñii dem fu ne di ko xeex ci zahir ak ci baatin tabaarakallaahu mbokk mi. waaye nag lii du yu oyof, képp ko koy def rek na xool ba mu jar ko lool tabaarakallaahu mu doog di koy def. waaw mbokk mi bëggoon naa dikki ci ginaar bi nga xam ne dafay boofu nen yaag yool yaag si aju, waaye émission yi du yem ci benn du yem ci ñaar tabaarakallaahu bu ñu fi dundu gi bàyyi ak man gi rek incha allah dañ ci dikk. waaye kooku na fexe ba am ganaar yi nga xam ne dañu xeex, ganaar gi nga xam ne dafa taxaw di xeex ak moroom bu ganaaram, na fexe balaa boobu nag mu am ku ko bindal 9 tabajadaa juróom-ñeenti tabajadaa ba mu jeex. te ba ñeenti tabajadaa yi nag bisub ajjuma la ñu koy bind, wala bisub altine, wala bisub alxamis tabaarakallaahu. ñetti bis yooyu rek la ñu koy bind. suñu ko bindee ba mu àgg mu daal di jël juróom-ñeenti tabajadaa yooyu, fekk nag ganaar gi nga xam ne dafa jàkkaarloo woon ak moroomam ganaaram di xeex, bi muy xeex ba dunq rot ba mu xam dóoree xeexee ba nga xam dafa dóor rek dunq am dunq wadd, dunq boobu wadd nag moom lay fexe ba jël ko. lu mu ci am baax na, bu ci amee lu mat 9 baax na, waaye loolu yombu ci. bu ci amee lu mat benn it baax na tabaarakallaahu. lu mu ci am ci dunq yi nga xam ne daal bi muy xeex rek la seddu ne ci la wadd, mu jël dunq boobu daal di koy nag xooj ci saafara ci juróom-ñeenti fan. saafara ci nag ci biti rek lay fanaan, bu bëccëgee nag mën na koo fat, waaye bu guddee moom daf koy génn wàcc ci biti mu fanaan ci biti noonu dara du ko téem ba bis set. bu ko defee juróom-ñeenti fan ba ko juróom-ñeenteel nag day daal di jël saafara coocu yóbbu ko nag ci ay armeel. ci armeel lay daal di jëfandikoo saafara ci dem sangoo ko fa. bu ko sangoowee ba nëpp nag mu daal di tubb suuf sax nga xam ne fa la ko doon sangoowee, suuf soosu mu jël ko lëmas ko si perakaal, wut mbott mu dee def teg ko ca, daal di koy laxas ba mu àgg noonu mu andi ko daal di koy suul nag ci digg këram tabaarakallaa. mbokk mi kooku képp ku ko def incha allah rabbi kenn dootu la mën a pexe mu sotti. jéem-jéem ba la ko olof yi di tuddee, jéem-jéem ba kenn du mën ci yow dara tabaarakallaahu. mbokk yi kon nañu yem foofu ba beneen yoon ñi daal di dikkaat ci yi nga xam ne moo di njariñal mala yi incha allah rabbi. kon mbokk yi yéen a ngi àndoon ak Serigne Abdou Borom jàmm ji, man ngeen di ko ci YouTube bi ak TikTok, Instagram ba ci YouTube tabaarakallaahu. boo ko ci karee rek da nga fekk foofu émission yi tabaarakallaahu incha allahu rabbi. mbokk yi kon ñu ngi leen di fàttali garabu hémorroïde, ndoxu siti, ballonnement biir boo sol ngelaw, góor gu néew kattan tabaarakallaahu ba ci estomac, képp koo xam ne daf ko amee dañ koy traité bu mu wér ci kàttanu yàlla ci diirub 15 jours. waaye tension moom benn fan naan mu wér moom lay dem incha allahu rabbi mi ngi fi tabaarakallaahu. waaye ki nga xam ne awraam dafa daal di tuuti rab di ko def wala mu bindoo noonu tabaarakallaahu, yëpp dañu koy traité ba mu wér ci kàttanu yàlla ci une semaine ci yokk awra tabaarakallaahu. te amul benn effet secondaire, amul benn effet secondaire boo xam ne daf ko amee ndax foroot rek la da ngay jël di daal di diw tabaarakallaahu juróom-ñaari fan mu toll ne la neex nga bàyyi tabaarakallaahu. mbokk yi kon mi ngi noonu ñu nekk ànd ak Serigne Abdou Borom jàmm ji. kon mbokk yi ñu ñaanalante incha allah rabbi ba beneen yoon.